tubu dem ba bunna demal xeentu sunna lu dul sunna bon naa lu bon bul ca jëm tubu dem ba bunna dem yaay sawetu lu dul sunna bon naa lu bon bul ca jëm gaay sa tubu dem ba bunna del xeentu sunna lu dul sunna bon naa lu bon bul ca jëm sawetu sunna bon naa lu bon gani leen yàlla buur yàlla dolli ngërëmu xaw ci Abdul Aziz dolli waa ay mayam xam danay Mawdo jaangi di la biir nit ñi ci diine dagubu ak le ci xeewal aji gañi na ngeen déglu tey ji ba wax ay meloom xam nga sëriñ Abdu day waare tey yeete tey Abdu di far ay ayib loolu moo di def leen ni su dee waare day bëgg la tey jàquloo saagan jadoo gis mu xeeb xalifa bi su dee way yonent bi subaatam jibee dangay wax ni moo dàq sax ay xalaat ay waji tabaarakta yaa ahsanal xaaliqiina lana baarakallaahu baarina mi nga di su fekkoon sëriñ si dañoo doon wurus man damay wax ni Abdullah fi gis muy waaji la sëriñ Abdullah gis du xiiroo du giiroo du tongo te doo gis xalifa bi du fab tànki mbokkam du gar si surakam da koy def alxaaji Abdu du leewoo du feewoo du biicoo kamalloo du jaayoo du jelloo du gaaral xalifa bi ni tam ñi la ko tëngam da dul tax mu bangam dafay jaamu sangam alxaaji Abdu añaanu fa ñaagul du kuy amu dinay kii du kuy suxul ñeemat rakabaka xalifa bi du kuy beedi ñeemat du kuy jeexi ñeemat du kuy ma gisuma fi ku maandoo ni moo baaga saamoo ni moo ku jaamoo ni xalifa bi xanaa musula gisuma fi ku maandoo ni moo baaga saamoo ni moo ku jaamoo ni gile góor xanaa musula gisuma fi ku maandoo ni moo baaga saamoo ni moo ku jaamoo ni xale góor gisuma fi ku maandoo ni moo baaga saamoo ni moo ku jaamoo ni xale góor xanaa musula xam nga ni Sëriñ Abdu naa yaa di bawkat bu mag bi xanaa doon law saa su nit ne waa sa tubu dem ba bunna del xeentu sunna bon na talu bonu xalifa bi bu kenn tax nga juutal sa jambati yëgal ni ku juuta du jaabi daru amare waawa Sëriñ Abdu rabal la gëg jaar ju rëy moo la gëg jaar ku leen boole yaa waaji le bawal diigi joor saa su gaañay na law si mu baw diigi joor yaaya yoo ay diina ji sa tol baaya del bay te wattuy goro te bulu dogu dugub kon nga saake xalifa bi fa bul tànki Makka bul manki jàkka ngay fonki raaka te gambag nga waaji la saxal ci ku waya fuloo bul dem di rëyloo lu woote maqaama kon def leen ay ku aw yoonu Tijaan du wootek maqaama du wootek wilaaya bu doone ko xalifa bi du fa bopp mit wéer ci kaw bépp nawlem du leen dégg ci suuf it ni buur ak xam nga ni su fekkoon da nga woote tey ak wilaaya ko nit yoon wi gàntal nga dal ñuy waaw te sax yoon wi xam ngeen ni ñéppay waliyu sukuran
ودما خمني يوريك ما تجكر فاجل قد نكحتك البكر يا سيدي ولا غر ودخل ايبر واجل مريل سيد ما بجنتكو يا بقس او ملو واجل جسل رجو نخجي خول سب خرمجي كني جو دل دبي خرك خمغني سبكني لا يربخك يا عبد من قيد مي بول جنتك خمغني سبكني ما يدغل جن ci doom ci yow la loolu xam nga seet bi du dox kii du wax kii du fay kii du gormaas wu jam du yëpp jëkk waaji la si nun yaanu mandi sa baax gee fi landi da xam geenu gindi ba dootulu xalifa ni sëriñ sa bu gorogi day waaja delloo bu ñee ñoom ya yàqu bu de ñoom daal dañuy xëy si sargal ko boole ki di laaj guro waari garba ga xam ayem waajal sëriñ Abdu yaa jënd jaaraama boole ko jawra ji daal ta yaa ma ñaga xam nga ni sëriñ Abdu man yaa ma may montarak ak yeneen yëf yu rëy yooyu amuñu ko wala walakinani hamidun shakirun saasu asgar maye jaami tam nay gër xam nga ni su fekkee ni yaa boole baax ak yéwén Abdu Manik kay damay boole jan dëgg nga waajale su way wi defee bekk ci yow kay xanaa way wanan way waxala woo waajile nga ñun ñoo di waane yëgal yee di cuune jàngul aru tak bayaana xam nga ni sëriñ Abdu bi illati fi fu aadi la koy tax mu wer yaa ko am yaa ko xam nga ni su fekkee jarak am na benn bu babil ko nit haadi ne maa la xam waa nga ni su ab taalibe ngëm sëriñ benn yoon ko nit haadi ne maa la gëm maa la kooka la su dollee nga bam nga ba muy ñaari yoon la gëm maa la ay waji ñu day ñoo la gëm noo la gëm noo la gëm noo la gëm ñoo la gëm ñoo def leen nii ñu day noo la gëm noo la gëm Abdul Aziz ma day maa la gëm maa la gëm ñoo la def leen nii ñu day noo la gëm noo la gëm Abdul Aziz day noo la gëm ñoo la gëm ñoo la xam nga ni su dollee ma dolli mu delloo ci dolli ma dolli ko ba dolli ko lu raw am xel xam nga ni su waykat ma ne way ba xëy dal ci haadi ma bàccee ci way jaasi xotti bu xol xam nga ni su fekkee géwël xam na géeram ba way ko ni haadi ne maa la xam maa la waajale su fekkee ni géeram nga daana di may ko géeram amul yaa ko am yaa ko ci wajulu waykat yi way dañuy tay baye saga jàng day way comme yaay sofeeto way nanu ba tay gis nanu ni way dabul xaaji maye doomu yaay sofeeto way nanu ba tay gis nanu ni way dabul xaaji maye doomu yaay sofeeto way nanu ba tay gis nanu ni way dabul xaaji maye doomu yaay sofeeto way nanu ba tay gis nanu ni way dabul xaaji maye doomu yaay sofeeto way nanu ba tay gis nanu ni way dabul xaaji maye doomu yaay sofeeto way nanu ba tay gis nanu ni way dabul xaaji maye doomu yaay sofeeto way nanu ba tay gis nanu ni way dabul xaaji maye doomu yaay sofeeto way nanu ba tay gis nanu ni way dabul xaaji maye doomu yaay sofeeto way nanu ba tay gis nanu ni way dabul xaaji maye
illallah way nanu ba tay gis nanu ni way wi defal xaadi may la ilaha illallah way nanu ba tay gis nanu ni way wi defal xaadi may la ilaha illallah way nanu ba tay gis nanu ni way wi defal xaadi may gaañu na ñëpp ni nii nu magal Cheikh Alhaaji Abdul Aziz Sy Malick يا لق رضوان فرب العرش يا عجبا الحاج عبد العزيز لا وخبيني بخليفه باي سنگ بي توك ملك رضوان فرب العرش يا عجبا الحاج عبد العزيز Sy Malick تورتور بي خليفه واجانgi gorsangi mo fi nekkoon te dooma di baay Alxaaji Abdoulaye Sy Malick laa wax kii di xalifa si gàcce nga la ma daagul doom yaay sa féetu Tuuba ak Tiwaawan booloo dar la nga di xalifa si gàcce nga la ma daagul doom yaay sa féetu Tuuba ak Tiwaawan du booloo dar la nga di xalifa Alxaaji Abdoulaye Sy Malick ay ca rek ñu dem bañ teew fa kanamu yàlla ñu xam ni yaa di xalifa kii bu ngeen xamul li mu doon lislaam bi xam na ko baayam xam ko diine ji xam ni moo di xalifa ñëw leen fi moom ki wiiri wiiri ndaari laa koy xaar ku man kiloy lay baayam wuy si leen xalifa waajaangi yéenalu soodaan jóg leen déglu tey jiin way cheikhun sharifun jamilin bii di sunu xalifa kii jar di way fi ba day maan ndax wayam wi du jay naa ko kañ ba ne kañ kéemaane bi xalifa Xaaji Abdoulaye Sy Malick boodul urus di ngalam wuute ngaak parki naasi woote ab xalifa kokoy waliyun mooy jaaru mooy saayirun wa muallimun Dabakh Malick Sëriñ Mansour nee na mooy waliyun mooy jawaadun mooy saayirun wa muallimun allimun wa xadumat alil makaarimu Alaaji Abdoulaye Sy Malick yéem naa ko ngir ni mu mel kerug jamaa yéemu ko wut jox ci lin mu dëkke su bàyyi bi ku fekk ay jamonoom jàppal ta muy bu dëgër da lay digal du la lor Abdoul Aziz ca kanam